ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen ñaanal jàmm ji sax dàkk bi jaay Seexuna Ahmadul Xadim. waaw comme nañ ko daan def ak yéen rek baatu wolofal di ci ànd ak Baye Mbacke Mbuub. waaw noonu la ñuy àndaat ak yéen rek ci waxtaanu yóbbalu safar maanaam di leen ko tàmbale bu weeru safar teroo maanaam ci gàttal benn fanu safar ba fukki fan ak juróom ci weeru safar di leen si waxtaanee kii di Seexuna Ahmadul Xadim ak ay njabootam. waaw noonu la ñuy àndaateeg suñu waaju baax jii di Baye Mbacke Mbuub borom baatu wolofal. Baye Mbacke Mbuub ñaata tur nga ñu mën a wax ci sëñ bu mag bi. Serigne Touba ci Ahmadou Bamba Xaadimal Mustafa Serigne Touba Mbacke Xaadim Rasul Seexuna yaakaari jaam ñi Serigne bu mag bi borom dëkk bu mag bi. waaw Baye Mbacke Mbuub lan nga ma mën a wax ci Seexuna Ahmadul Xadim. Serigne Touba Mbacke moom mi nga xam ne moo gàggante Fuuta ak Gànnaar daal di raamloo doomi soxna yi Serigne Touba Mbacke moom moomee moo ànd ak tubaab bi juróom-ñaari at yu toftal juróom-ñaari weer mësul ne fan ngeen ma jëmee Serigne Touba Mbacke dañu lay way Serigne Touba Mbacke dañu lay sargal Serigne Touba Mbacke dañu lay gañ yow képp yow rek yow dong ba mu méttee ba métti yaa taxaw ni mën a jooj da ngay ànd ak moom ba biir àjjana firdawsi Serigne Touba Mbacke bu du woon ak moom bu woy Mbacke fu ñu jëm safar gàngoog nañ leen ko waajal dem te suñu xol suñu xët suñu xëdër suñu lépp ak fépp ak ñëpp jébbal ko moom Serigne Touba Mbacke moom rek dong moo taxaw ni mën a waaw kon nag bis baa ngi noonu dinañ ci ànd ak kii di Baye Mbacke Mbuub borom baatu wolofal bi kon nag bu weeru safar teroo bis bu yàlla sàkk benn fanu safar ba fukki fan ak juróom ci weeru safar dinañ fa àndal ak Baye Mbacke Mbuub dina fa waxtaanee kii di Serigne Touba Xaadimal Mustafa te tamit dina fa waxtaanee ci njabootu Serigne Touba Xaadimal Rasul dëgg ba Pambay waaja waaw kon nag bis baa ngi noonu dinañ ci ànd ak Diagalu Pro ak Senepro TV. yóbbalu safar ak Serigne Mbacke Mbuub bu leen ko wuute la voix de la paix et de la solidarité de l'espoir. Le 18 Safar, le grand magal de Touba.